kii sëñ Sidi moom Muxtaar ñëwaat na macha allah ndax liggéey bu rafet bi ngay def ba tax internet yi yónniwaat si. internet yi ñoo la yónneewaat waaw internet yi nag yónneewaat nañ la waaye buñ ma tàggoon danañ bàyyi ba si kanam ñu soog la ndax yow bu ñu waree dajeek yow dañ ko war a waaj ndax neexoo waxtaanal wax dëgg yàlla ñëwoon nga fi Omar mii indi la nga ñëw def ci interview ñu baree bare di ma woo waaye daal neexoo waxal neewoon naa la nag danaa la faj maa la ko waxoon fii jubloogu ma ci waaye bu ma ci jubloo danaa la faj ndax ñëpp am jàmm waxoon naa la it faj la jàmmi réew mi la jàmmi bitim réew la jàmmi askan gis naa ni nit ñi sonn nañ ci yow ndax sa wax neexul te naqari nga deret ñoo ngi tuub nag bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla nag waxuma ko ngir tuuse la waaye dama laa kii nii rek damay kaf ak yow nii rek. sëñ si di tooñoo ma mais ñoom ñi may jën ñoo ma tooñ mais man nag dama am benn question boo xam ne maa ko indaale mais tamit askan bi soxla nañ ko léegi ba balaa boobu rek ñuy xax ma nuyoo waaw maa ngi nuyoo mbokki internet yi. yow nuyoo defal ndànk boobu nuyoo maa ngi nuyoo mbokki internet yi di ñaan suñ borom yàgg ñu fee bàyyi yàgg koo fekkee di ñaan kilifa diine kilifa aada yi ci nekk kër ga nga nekk di ñaan xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla bàyyi ko fi takkat na ko di la nuyu bu baax di la jéggalu ak sëñ Omar mii waaw kay jërëjëf macha allah. seetug loxo yi waaw mbir mel na ni heure boo fi ñëwee seetug loxo yi ngay njëkk laaj seetug loxo nag fa nekk loo xam ne suñ borom dañu cee defal ab jable xiraatul kaffi fi ilmi asraar yi moom ngeen di gis ni sama ginnaaw mu mel ni ñu baree bari ci réew mi dañuy ñëw di ci def ay gëstu di ci seet lu bëgg a xam ci seen mbir bari na ñu may laaj seet gu dagan la gu aram ñun duñ def lu aram ci àdduna ndax ay taalibey sëñ Tuubaa lañ te ay nit lañ yoo xam ne ci lu leer la ñuy liggéey xiraatul kaffi nag da di loo xam ne ci mboolem fànni seet yi amul benn seet boo xam ni man jàng naa ko mu gën a wér xiraatul kaffi loolu yàgg naa ko wax ci internet ndax seet gi mu ngi jógee Kuwait Bahreïn Caire côté Égypte yëpp seet gi ba ci Inde moom la ñuy jëfandikoo nga xam ni xatt loxo yi nga xam ni moo nekk ci doomu aadama yi xatt bu ci nekk am na lu muy xibaar te it bari na ndax bi yootaxel mun xëy ñu koy seet ci fukki biddiw ak ñaar xiraatul fanjaan boo demee indo yi ñu ngi koy seet ci lu mel ni kaas nii am na tafsiru dami ilmul arqam ñu koy seet ci chiffre bari na ay seet waa xiraatul kaffi gii man moom laa gën a féetewoo moom laay seetalee nit ñi it te mboolem ñi ma ci jëflanteel xam nañ li làmboo ci biir jëmmi téere bi ndax duñ la waxal ku ñuul duñ fi nekk naan la ku gàtt ku njool bu ñu neexee ñu tuddal lay tur waaye duñ ko def waaye li ñuy def mooy xamal la sa bopp wax la ki nga doon nga nangu ko wax la say sarax nga nangu ko wax la sa xeerub jaaro bi nga war a takk sa per wax la say couleur wax la say bis wax la li ngay dund ak lépp moo xam ay këyit la moo xam foo man di nekk dees na la wax liyee ko téye ak liyee koy dindi loolu ci téere xiraatul kaffi bii la am ñaata jabar ngay am dana si feeñ ñaata doom ngay am dana ci feeñ da nga am alal wala doo am alal dana ci feeñ ndax xatul anniyan mooy xatu sams muy rëdd bu gudd lay doon nii boobu Abdul Fatah Atuhi jàngale na ci ni bépp doomu aadama bu ko yor nga doon millionnaire wala milliardaire jomb la boobu wax naa ko ba tàyyi wax naa it ni am na rëdd bopp bépp doomu aadama bu ko am man ngaa bari wërsëg man ngaa gudd fan lool yooyu yëpp day tënku ci biir téere waaye daal ngir gën kee leeral bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi dinaa indi ki nga xam ne yor na ñetti tere yi nga xam ne ñaari dafa taqaloo benn bi xajaloo kooku liy jikkoom ak ni muy mel dinaa indi ki nga xam ne ñett yu xajaloo yi mooy tukkikat yi dinaa indi ñi nga xam ne forme M la formé woo mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp 40 mooy mii mooy Muhammad loolu nañ ci bàyyi xel comme yow mu mel ni moom nga yor ñii nag macha allah kii heureusement xam nga damay def samay vidéo yu bari di taf ñeenti rëdd yi nga xam ne dafa formé woo forme bu M mooy xattul xal bi xatul xikma xatul xayaat xatul xadr tàllal sa loxo bi fii tàllal ko fii ñu gis ko mu mel ni moom mii moom la yor M damaa jàngale woon ni lii artiste bu mag boobu ngeen gis sax moom la yor ma cee waxoon ni bépp doomu aadama bu ko yor nitug daraja ngay doon ci àdduna samay vidéo ko bind borom seet loxo boo demee di nga ko xool nitug daraja ngay doon
nit ku philosophe ngay doon nit ngay doon lan fi philosophe. waaw loolu njàng mi moo di man dama desee jàng waaye réew mi boo fi nekkee faaw ngay jéem a wax ay français moo tax waaye lii bokk na ci doomu aadama yi ko yor gàttu fan duñ ko def incha allahu rabbi danañ gudd fan mu fakkirun xaw yi la ñuy doon mooy dañuy am xel mu xóota xóot dañuy mën a xalaat dañuy intelligent nit la ñuy doon ñu reetaanlu liñ tuddee sax seetu jazaaba ñoom nit ñi dañ leen di bëgg ala kulli haalin kenn mun leen a bañ connaissance nit ñee koy wut yow waaye doo wut kenn ci connaissance artistes yu baree bari yooyu gis ci réew mi président yu baree bari moom lañ yor mooy rëdd bii nga xam ne ñeenti tere yi forme M la formé woo boobu moo jàpp Muhammad doomu aadama yi ko yor nañ sant suñ borom nañ sant mën nañoo am nag ay gàllankoor ci seenu ndaw loolu yàgg naa ko wax mën nañuy dund lu metti loo xam ni waaye seeni problème duñ ko wax nit mukk ci àdduna ñoom duñu wax seeni problème xanaa nit dem ba xam seeni problème te it lu ñu am problème boo leen waxee sa problème teg nga leen problème ndax dañuy bëgg di la jàppale ci sa problème dañuy dem ba dañuy fàtte seen bopp allahu akbar ñooñu ci nit ñooñu la ñuy bokk mu mel nit doomu aadama la ñuy doon yoo xam ni it nit ñu bari ak dal la ñuy doon mu maanaam problème mu jàmbur moo leen gënal sax seen problème nga xam ni bu ñu romboon nit ñu ñuy néew doole wala nit ñu ñuy néewal doole mën nañ caa jooy mën nañoo wiir sax jooy ndax seen xol bu laab xal bu salim xol bu sell xol bu set la ñuy yor nit la ñuy doon yoo xam ni ci seen digganteeg doomu aadama yi dañ leen di war rek mën nañoo xamanteeg borom alal bu ne mën nañoo xamanteeg borom daraja bu ne ci àdduna waaye képp kuñ defal lu baax lu bon nga leen fayee wallahi azim yaatal lu baree bari lii may wax bu dee yow dalu la da nga naan dalu ma waaw nii toog yaa jékki-jékki ñëw woowu ma la naan la ñëwal sama kër nangam yaa xam ne liggéey bi am na solo nit ñaa ngi la koy laaj nga ñëwaat ba ci kër gi ngir defaat ci interview loolu it ñu ngi la ciy remercier macha allah waaye li ma wax lépp ci yow lay ne mu mel ni su ma demaatee it ci ñi nga xam ne ñaari taqaloo benn bi xajjaloo lii ne ci ñoom ñooñ ci seenu ndaw mënuñ cee dund bànneex bokkuñu ki nga xam ne ñaari taqaloo benn bi xajjaloo xatul xal bi xatul raasi xatul xayaat mënoo dund ci sa ndaw moo nekk nii ma yor waaw kii képp ku ko yor ci ak ndawam naka noonu la ma dalee noonu la dalee keneen ki may seetaan ci ak ndawam des na ko xeex yu metti dana liggéey na man fukki métier ak ñaar métier bi mu man ngir mu jariñ ko jafe-jafe lay doon maanaam métier bi mën na koo jariñ waaye beneen métier jariñ ko mooy gën a yomb fukk junni yoon métier bi mu man jariñ ko nit lay doon yow boo xam ne ci ak ndawam ngir mu dund ci bànneex bi may wax day jafe moom mën naa dund ay ñàkk gu tara mën naa toog weer du yor fukki dërëm waaye day doon nit koo xam ne day mën a accepter day mën a muñ loolu day mën a muñ nattu waaye nag bu gënee jëm mag suñ borom bu xamee ay saraxam dees na ko dimbali ba ci yow mii it ñi mel ni yow bu ñu xamee seeni sarax suñ borom dana leen dimbali bu ñu xamee seen xeer bi ñu war a takk ci jaaro yi suñ borom dana leen dimbali bu ñu xamee seen bis ba ci seen couleur suñ borom dana leen dimbali ñoom ñi it dañuy doon nit ñoo xam ne nit ñu bari force la ñuy doon mooy comme nii ma mel nit ñu bari kattan mën nañoo bari kattan ci seenu ndaw mën nañoo doon nit ñu dëgër mën nañoo doon nit ñoo xam ne it ci seen mbiri nit ñi buñ maytuwul bu dee góor la jigéen a yàq àddunaam bu dee jigéen it góor a yàq àddunaam ndax mën naa bari ay topp maanaam ay cofeel ci digganteem ak jigéen bu dee góor a ay wor mën naa bari ci diggante maanaam yàqu-yàqu daal déception daal mën na koo yomb loolu day nekk ci ñoom naka noonu laa ca mën a développer ñu yor emmu waaye incha allahu rabbi loolu damay bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo rek te bëgg koo def ak te bëgg cee jëflante bëgg xam seeni sarax incha allah bu ñëwee damay kii nii rek damay jàngale nii rek waaye dëgg mbir mi moom buñ dégganteeg bu ñu jotul dinañ jot suñ ndaw dinañ wax ba jégganteeg ñun incha allah rabbi waxoon naa fi benn mbir ñu baree woo ma ci ma xamal leen ne jeex na mooy loo xam ne menn man maa ko mos a wax ci réew mi lu dul fa ma ko jëlee menn man maa koy def mooy loo xam ne jigéen koo takk doo ëmb lu dul da nga ko tekki loolu nag li tax ma koy def planique yi ñu fiy def laa fi bëgg a jëlee dafa mel ni moo ngi nii ngalañ yi nii lay mel yaakaar naa lii sax a ci des yombul nag waaye planique yi laa fi bëgg a jëlee ndax réew mi planique daf ko yàq jigéen ñi dem nañ ba mënatuñoo am doom ñenn ñi dem nañ ba am feebar yu baree bari yu leen di indil ci seen adduna galañ bi nag bokk na ci nga xam ne buñ demee tubaab yi mën a jël benn matière roof ko ci sa yaram doo ëmb buñ la waxee ab garab goo xam ne suñ borom ma ko bind buñ nee la boo ko takkee doo ëmb war nga koo mën a gëm waaye fii li ko fi nit ñi jëlee sax mel na ni bitim réew la ko nit ñi gën a mën a toppee sax ka réew mi ndax réew mi bëgguñu seen alal waaye ñi ci jëflanteeg ñun ba am ko xam nañ ci képp ku ko takk bu fekkul nga ëmb doo ëmb lu dul da nga koo tekki te boo ko tekkee mën ngaa denc boo jëlee ëmb ba am sa doom bu la neexee nga takkaar bu dee da ngay bañ a nef di ku mën a doon moom it dañ koy joxe bu baax jigéen ñi nga xam ne it dañoo taxawaay bi yàgg bari na ci dëkk bi it loolu it bari na lu ko mën a waral képp ku ci jokkoo ak ñun
da nga gis ëmb balaa yàgg te lépp ci gàncax réew mii nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala moo ko bind loolu yëpp incha allahu rabbi am na fi nekkul ni seet rek la ñuy def waaw maa ngi bëgg nag bu baax a baax. macha allah man li nga ma waxal wax dëgg yàlla man moom laay ci jànkonteel kon macha allah li nit ñi wax man gis naa ko ba tax ma ñaat wax nga ma ko macha allah mais tey sëñ Sidi moom kii Mokhtar ñu gis ni réew mi. mantane changer liggéey nga bañ